بشرى لنا قد أتى الجود والكرم لما استغلت عليه هاجر الحرم بشرى لنا قد أتى الجود والكرم لما استغلت عليه هاجر الحرم ولا مدى والمعلى غفران في رجب ونلتجي في البوادر لما الغرم نرجو من الواحد هار خالقنا خير الإله وجاه ومنتظم وهو المعيز الذي أرجو إغاثته ولا تل النفس في دارين أنتقم وهو الحكيم الذي ما زادان وما لم يكن ساريه فالدار ينعدم له البرايا له أقالهم وله جل الوجود الذي خزانه القدم ومن له جل ينبس المدى ولدا مسلسا في زل له القدم أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيت الذي تولي وأعطى قليلا وأكدي عنده علم الغيب فهو يري أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهام وإبراهيم الذي وفى ألا تذر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى صدق الله العظيم. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بالتكريم وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. di sant yàlla it bu baax ci teew biñ fi teew di ci it am mbégte it bu baax a baax ñu fàttalante lu biir ndax yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ni addiinu an nasiha diine mooy laa biire alquran wax ni wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almuminin yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay fàttali di waare ndax fàttali gi dina jariñ ñi gëm yàlla ndax lan wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun di tax fàttali am solo sunu boroom moo bind jaam ñi moom leen te dara taxul mu bind leen lu dul ñu jaamu ko kon gannaaw ki yàlla bind di ab jaam li ko war mooy jaamu boroomam kon kooku yellaw na fàttali ndax fàttali googu daf koy taxa xam la ko indi ci àdduna mooy lan la ko fiy bàyyi mooy lan waaye it bu fi jógee it dem barzax lan la fay fekk te mu war ko waajal nag fii ci àdduna kon loolu fàttali gi lu war la farata la fàttali ci lislaam ndax lislaam mooy ngeen gi diine inna diina inda allahi al islaam te sunu boroom wax nee na kat dëgg diine ci yàlla gërëm mooy diinal islaam ñu sant yàlla it bu baax ba ñu yàlla boole ci jaamam ñaa xam ni def leen dugal ci lislaam maanaam def leen dafa def ci seen xol lislaam ndax du caage ne nit ki mooy am coobare boppam wala góorgóorlu boppam ba doon jullit lu ko jiitu sax doonu doomu aadama sax du lu nit di tànn yàlla moo koy tànnal boppam gannaaw bi la yàlla tànnee def la ngay doomu aadama tànn la it nga bokk ci ñi ko gëm waaye it mu tànn la it nga bokk ci xeet wi gën di xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñi ci ëpp tawfiix nag mooy ñi alquran wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar ñoom ñi ci ëpp solo mooy ñi nga xam ni la leen yàlla sant ak yenent bi ñu ngi ciy góorgóorlu seen kéemtalaay kattan waaye fu ñu toog wala fu ñu daje di fàttalante lu baax di ci soññante di ci laabirante ci jëfe ko bu dee lu ñuy jëf bu dee lu ñuy bàyyi ci tere ko ñoom nag ñi ëpp solo ci xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu fi dajee loolu war na ci ñun doomu aadama xam ni sunu boroom moo ko moom kenn moomu ko kudul yàlla gannaaw ba ko yàlla moomee it digalu ko lu dul mu jaamu ko waaye jaamu googit daf ko jaarle ci jaamam bu mu tànnal boppam gënal ko ci mboolem la mu bind ci muhammadur rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam lépp nuñ ko war a jaamoo mu jaarle ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu koy xamal dinu ko jàngal ngir ñu xam ni ñuy jaamoo sunu boroom kon gannaaw li nga xam ni moom lañu war a jaamoo yàlla jaarale na ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kenn ci ñun amatul lay ndax sunu boroom dafa ci alquran ni lawla arsalta ilayna rasulan fanattabi ayatik wa nakuna min almuminin budul woon ak la ma yónni yenent yi bu ëllëgee lay dina am waaye nag lay du am ndax la tax lay di am sunu boroom dindi na ngant googu kon doomu aadama mu war a fàttaliku ni dafa ñëw ci àdduna ngir jaamu yàlla googit mooy la koy jëriñ fii ci àdduna waaye mooy la koy jëriñ ëllëg fa mu jëm mooy yóbbal bi nga xam ni moom la yóbbaloo mu am ci yërmande yàlla am ci ngërëmalu yàlla àdduna nag di luy naxe seytaane di noon boo xam ni noonu doomu aadama la yàlla bind ko kattanal ko muy dox ci deretu doomu aadama ni deretam di doxee ci moom muy dox ci doomu aadama ni deretam di doxee ci moom kon mu war a xam ni am na lu mu war a jàmbaar loolu ba jëfe li ko yàlla sant am na it góorgóorlu bu mu war a góorgóorlu ba dundam gi ko yàlla jox te yàlla wax ni afa xasibtumu annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turja'un ndax da ngeen yaakaar ni dama leen bind indi leen ci àdduna ngir ak fo déedéet dama leen fi indi ngir ngeen jaamu ma te dund googu la yàlla jox ca nga war a jëfee la lay jëriñ ëllëg la la war a taxeel ëllëg ci dund gi nga koy jëfe boo koy jaaree ci lislaam seytaane nag dafay jóg ngir dund googu sank ngir nga perte ëllëg bokk ci way perte ñi kon ana nan la ñuy def ba sunu dund gi ñu yàlla jox te bu ëllëgee dinañu ko laaj nañ ko jeexalee ci àdduna war nañ góorgóorlu bu baax a baax ba dund googu du neen ba dund googu duñ ko perte kon dañoo war a dellu kon ci lislaam dañoo war a dellu kon ci njàngaleem Serigne Touba dañoo war a dellu kon ci njàngaleem Cheikh Abdourahmane Mbacké dañoo war a dellu kon ci njàngaleem Serigne Sam Mbaye lu tax loolu li ko waral mooy ñoom biñ fi ñëwee la nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ci diine l'islam moom lañ fi ñëw nag ngir di ko yeesal ñu nekk nag ay buntu yërmande yàlla ci kaw suuf ci jaam ñi kon war nañ dellu xool sunu bopp ci sunu bopp ak lañu jàngale ndax dëppoo na wala wute na sunu doxin sunu bëgg-bëgg ak sunu yëg-yëg ak lañuy jëf ndax dëppoo nag di yàlla digle ndax dëppoo nag di yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ndax dëppoo nan saa yoo gisee mu dëppoo rek xamal ni kat la taxoon yàlla bind la indi la ci kaw suuf yaa ngi ci waaye yow saa yoo xoolee ni la taxoon loolu dëppoo wut ak li yenent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon xamal ni kat yaa ngi ci yoonu seytaane te war nga góorgóorlu gaawantu delluwaat ci yoonu woowu balaa sa dund googu di neen kon war nañ góorgóorlu baax a baax farlu ci jaamu yàlla ñu góorgóorlu it bu baax ni bis yu mel nii
buñ ko amee te yàlla boole ñu ci war nañ farlu bu baax bis bi ñu sonnee ko ba nga xam ni lépp luñ ciy wax dañ koy jàpp fas yéene koo jëfee te ñu xam ni comme ni ko ku baax yi waxee woon sànq mooy maire bi ndaw mooy doon magu ëllëg mooy doon ndamal réew ëllëg mooy yare katu ëllëg kon ndaw boobu ku ñu jara waajal la ku ñu jara bàyyi xel la ku ñu jara yittiwoo la ngir teg ko ci yoonu siraatal mustaqim kon ndaw yu mel noonu dañ leen ci war a waajal bu baax a baax ndax Sëriñ Tuubaa da wax ni wa man baadara waqta sigari ila al huda istiraaha waqta al kibar nee na kat nit ki bu fekkee da nga fexe ba mu gaawantu ci njub gaawantu ci ragal yàlla léppam di njub nga tàggat ko ci yar ko ci buy màgg ci loolu day noppalu te daf lay noppal yow waajur bi kon ndaw yooyu war nañ fexe góorgóorlu bu baax a baax taxawu leen yar leen ci lislaam xamal leen lan mooy lislaam jàngal leen lislaam ndax buñ ko deful li ñu bëgg duñ ko am te bu ëllëgee bu ñu layoog ndaw yooyu daañu yay ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati la yeen fi wax nee na kenn ku ne ci yéen ab sàmm nga te kat li nga xam ne moom nga sàmm bu ëllëgee yàlla dina laaj lam la sàmm loo woon kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax fexe it bis yu mel nii ñu teew ci bu baax waaye it di déglu li ñuy wax ñu góorgóorlu ci maanaam dundal bis bi dundal ko bu baax a baax a baax loolu nag dama koy soñ sama bopp waaye nag di ko soññit waa dëkk bi ñoom ñoo ci war a jiitu dundal ko bu baax a baax a baax ba ku ñëw gis leen yëg leen xam ni kat bis bi rëy na ci ñoom dëgg la lu am la rëy na ci ñoom bu baax a baax a baax waaye nag war nañ ci gën a bàyyi xel bu baax gën ko jàpp bu baax ndax amuñu bis bu ko ëpp solo am ñu bis bu ko gën a rëy moytu ko rawatina nag sama mbokk soxna yi lépp loo xam ni dafa dëppwut ak lislaam dëppwut ak njàngaleem yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppwut ak njàngaleem mag ñu baax ñi ñu moytu ko bu baax ndax fu ñu dajee di fa sàkkul tiyaaba wala seytaane di ëppee doole ngir yàq kon bu ñuy ñëw ci lu mel nii nañ ci sol lu yiw bañ ci def lenn loo xam ni neexul yàlla neexul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax toog fii ba bët set te xam nga ni bi ngay ñëw bëgg nga fi am lu baax waaye nag nga toog fii ba suba te amoo fi lenn loo xam ne lu lay jëriñ la loolu ëpp naa def ndax dund gi dafa gàtt te ci dund gi ngay jaamoo yàlla ci dund googu tamit ngay taxe ëllëg kon nañu ci fexe góorgóorlu baax a baax a baax farlu ci bu baax a baax jëfi gannaaw loolu it ñu ngi sant bokk taalibe yi bu baax a baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax ndax waxtu wu nekk ñu ngi ci bërëb yu mel nii jëmm rek lu mel nii lan fanaane kon nag te waxtu wu leen sëriñ bi soxla ñu bàyyi lañ jàppoon yépp ñu wuy si ko wax dëgg yàlla te it nii rek la ànd gi ñuy ànd te yàlla rek tax ànd ko Cheikh Abdourahmane Mbacké Cheikh Mouhidine yàlla na sax yàlla na yàgg yàlla na jëm ci kanam kon kontaan nañ lool bu baax a baax xam naa ne it waa dëkk bi kontaan nañ bu baax a baax a baax ndax gis leen rek mbégte la gis leen rek ndam la waaye nag ñu ngi leen di ñaanal di leen sant di ñaanal mag ñi di ñaanal sunu maam booy yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñaan li mujj wax nag jaraay yu mel nii nit ñuy faral bu baax liñ fay wax ñu jëm ci yàlla atam loolu moo tax ñu koy woote daanaka buñ ne dañuy wootee jataay bi yàlla sant dañ koy woote ngir doole ko yàlla doole ko xol yi dina am leer yàlla waaye bu dee da nga woote jataay yàlla bu nag nit ñëw fi nga ñëw ko ba dem tant que sa xol bi benn bu leer yokku ci xam ne moo fa dara nga fekk loolu dara a jur nit ki dund gi nga am bés bu ci nekk da ngaa fexe yokk jëm sa borom waaye wala nga waaye boo fexe dellu ginnaaw sa borom rawatina nag nga jóg xew ci bërëb ne yàlla ngay wut te xew fa ba jóge fa yëgoo dara ci sa diggante ak borom dara yokkuwul dara jëru bu ñëwee ba su tey jii dañuy woote ngir sant yàlla
woote ngir yokk suñu xol bi woote ngir defaru da nga war a fexe boo fi ñëwee donte benn baat mu jëriñ la waaye léeg-léeg jotaay yu mel nii nit ñi dañ dem ba tàmm ko ba def ko aada lañ koy def aada lu ne chaque année ñu def nangam waaye defuñu ko ngir mbir boo xamante ne dañ koy xaar ngir ñëpp bu ñëwee ñu namp ci leer yàlla yi seen xol yi yokk seen ruux yi dund ci yàlla buñ fi jógee luñ doon def démb ci la ñaaw dootuñu ko mën a def waaye lu leen teewoon ci jaamu yàlla seen xol yi am doole am kattan ba yegg ci loolu moo tax ñuy woote bés yi su dee bés yi daa dem ba defatul pexe boobu day mel ne kon amatul njëriñ ndax njëriñ bi mooy mu yokk xol nit ñi gën ci rooxu nit ñi dañu ko ci yàlla seen borom bu dee nit ñi nag daa dem ba bés yi mel nii seen xol yi ak seen roox yi daal du ci yokku ci leer kon bés boobu amul njëriñ ci ñoom te am solo ci ñoom mooy nañ koy fexe di def loo xamante ne dañ ciy jëriñoo yàlla loolu dama lañ ciy jëriñu bés bu nekk nit ki daa war a sax loo xamante ne day yokk xolam day yokk ruuxam ci ci boromam ndax loolu rek mooy jël nit ki ndax bëri na loo xamante ne day dox dëkk nit ak yàlla ci xol bi lay nekk li ko mën a dindi mooy jotaay mel ni mu teew ci ngir yàlla rek tax teewlu ko suñu borom jaaree fa leer dugg ci moom xol ba set mu jóge fi jaamu yàlla bu dee nag teewlu googu amu ko day mel ni coono kese dafay des loolu dara jëlu ko li gën a métti mooy sonn ci yàlla te amoo fa benn njëriñ loolu jar naa moytu bu baax a baax a baax loolu bëri jamono bi ñu nekk nii daanaka jotaay boo dem ci adduna bi da nga koy gis dañu wootee jotaay yàlla waaye nag ni ñu war a comportement pour mën a am ci leer yàlla yi duñ ko def loolu amul benn njëriñ ci nit ñi nit nag bu fekkee ne da ngaa gis ni yow jaam yàlla yomb la jaam yàlla bu sell jafe ne la yàlla tere nga bàyyi ko gën la mënoo ko bàyyi mu leer am ngeen jafe ci yow lool te wóor na ne yàllaa ko santaane amaan sa jàng nga ko ci téere yi waaye jëf ko moo jafe ci yow sa xol bi kàttan ko mu leer mu jëmbat yàlla kese ma métti ci yow daa am ay yoon yooyu jaar ba mën koo am daa am ay yoon yu ñu lay jaaree ba nga mën a am loolu léeg-léeg nit mën naa jàng lu bare waaye li mu jàng xol bi du ko mën a jëfe wala li mu jàng lislaam tere ko xol bi du ko mën a bàyyi sax jour daf koy def mu xam ni lii dafa araam te da koy def dafa mu xam ne ni dafa araam te da koy def kooku dafa am problème dañ ko war a defar pour xol bi mën a bàyyi loolu xol bi lañu war a defar te jotaay mel ni la ko war a mën a amee waaw mu am nit bu baax ku sell ku yegg ci yàlla ku ko dimbali mu bàyyi ko pour loolu day jàng ba noppi li mu jàng du ko amal benn njëriñ ndax chaque jour da koy def li mu tere li mu digle mënu ko def xam ne da ko war a def baa ngay jaamu yàlla amoo ci benn bànneex léegi sa xol bi dara na jaamu yàlla dafa neex soo koy def sax xol bi day neex da nga yëg ni julli sax loo bëgg mu jeex bu dee da nga julli yëgoo ci dara amoo benn bànneex léegi sa xol bi xam ni jullee boo ci waat nga nekk julli da nga koy préparé avant waxtu bi di ñëw doo bàyyi ba toog na ci li la neex ay xamlu suur wax yu neen état yi ci xeet yi alamat lay saxawee nga ne ci ba di allah akbar nga dugg ko caax ji doo yëg dara sa xol bi julli da nga koy préparé avant waxtu bi nga defar sa bopp defar sa xol daa nga alquran dang kasi da jultil salaatam di ko waajal ba waxtu bi ñëw soo ne allahu akbar sa xol bi da nga yëg yàlla bu set leer nañ da nga koy yëg bu dee defar ko nag ngay julli rek ligi du leer bi dugg ci yow julli leer la boo xam te day defar xol doomu aadama waaye leer gi dafa am yoon wooy jaar ba mu tàmbi ci yow te yoon wooy doomu aadama bi daanu ci leer googu du tàmbi ci moom nit nag pour nga defaru am na yoon yooy jaar waaye bu fekkante nit da nga ne ci àdduna nga yëg ni yow say jëf neexu la maanaam yi ngay jëf nii neexu la da nga ko bëgg a soppi dafa am fooy tàmbalee da ngay njëkk a soppi say xalaat noo koy soppee xalaat yi ñëw ci yow mooy xalaat yooyu moo soppi ko ay jëf ndax mooy yàgg ci xol bi dem ba bëgg ko dina ko jëfloo sa cër yi di ko jëf xalaat yooyu noo koy soppee da ngay soppi ñi ngay waxal ndax ñi ngay waxal wax yi ñu lay wax booy def ay jeexit ci yow dañuy wàll ay énergie négative lañ lay wàll day wax ay nit ñoo xam seen xol yi sellu day wax adduna kese la ñuy wax day wax yu kenn xamul la ñuy wax yooyu ñu lay wax ñun bu yaakaar ni wax kese la dafa lay wàll ay énergie négative yoo xam day tàbbi sa biir xol bi di ko diisal waxtu julli da jafe ci yow daa mel du neex ci yow ndax lan wax yooyu moo fees ci xol bi te néeg tey boo ko amoon néeg bi ubbi bunte yi di fenêtre yi waaye yëpp ngelaw yi dugg poussière bi dugg ubbi garab yi dugg léppay dugg ci biir ndax lan néeg bi da nga ko ubbi rek bàyyi ko noonu xool tamit noonu la mel xool da nga koy tënk ci yàlla maanaam leen xool doo ko bàyyi bu ubbi ko lu ñëw dugg mooy lan waxi caaxaan dugg waxi kenn xamul dugg lu ne ñëw dugg da ngay jëw da ngay wax lu ne yooyu yëpp dugg ci xol bi nag ay buntam mooy lan mooy sa lammin bi sa nopp yi ak sa cër yi loolu mooy buntu xol bi da ngay wax ci sa lammin di ko déglu sa nopp nga xool say bët loolu ay poste la poste d'entrée yooyu ci la biir yi daal dugg ci sa xol bi nag ndax li ngay xool moom ngay xalaat li ngay déglu moom ngay xalaat yooyu nag mooy yàgg ci xol bi ba yàgg nga bëgg ko cër yi commencé di ko jëf nag léegi nag mënoo xëy ko bàyyi ko te changé woo xalaat yi mënoo ko changé woo ñi ngay waxal kon ñi ngay waxal nga ñëpp soppi léegi nooy def nan nga war a def léegi da ngay xool yow li nga bëgg man yow lan nga bëgg da nga bëgg sax yàlla di ko jaamu
nga bëgg jaam yàlla bu neex ci yow da ngay xool ñen ñoo koy def ñen ñooy def loolu yow li nga bëgg xoolal ñi koy def nga daw uti ñooñu lan nga ragal mooy lan sa xol bi da nga ragal mu tilim da nga ragal mu ñàkk set da nga ragal pax gox da nga ragal bañu jaamu yàlla da nga ko ragal xoolal mbooleem ku koy def tagi la nga bàyyi ko ndax soo ko toppee dala koy wàlla encore léegi nga xool nag ñiy def loolu nga daw dëgmal leen ànd ak ñoom su boobaa ñoom seen xol yi dafa sell seen ruux yi dafa sell dañ lee wàll énergie bu sell bu set bu yàggee demee baax doo ko yëg moo tax nga def olof naan la wax ma sa wax ki nga doon waaw ndax li mu mel noonu ngay mel ndax bu leen yaakaar ni nit soo toogee ak moom nii rek toog bi noonu amul benn effet ci yow am na effet ci yow ruux dafa mel ni ay seetu suñ toogee dañuy gisante ruux bu nekk dina ci moroom daf koy gis boobaa daf koy def ci moom kon soo bëggee sell changer sa xalaatin soo bëggee soppi sa xalaatin changer ñi ngay waxal soo bëggee changer ñi ngay waxal ñi nga sa entourage bi nga yoroon ngay soppi ko nee bu ci am benn kese xoolal yàlla yi kese ndax yàlla kese nga bëgg nga xool nag yow jaam yàlla bi nga bëgg ñan ñoo koy def sellal ko nga daw dëgg ma leen jaxasoo ak ñoom mu waral énergie bi nga tàmbali jaam yàlla soxal sell soxal leer mais mujj nga yëg bànneex boo xamante ni bu la joxoon adduna li ci biiram doo ko bëgg ndax yow bànneex moo la ko gënal jaam yàlla moo dàq ay milliards ci kaw suuf ni mu neexee boo commencé benn bu la joxoon ay milliards doo ko bëgg doo ko soxla sax ndax li nga yëg sa xol bi moo la gënal ay milliards bari na fii ñu toog foo xam boo nekkoon kaay ma jox la ay milliards li nga yëg ma dindi ko mun la xalaatuma ko li mu yëg moo ko dàqal te loolu ngay muccee fii mucc fañ jëm dund àjjana mooy ci xol lay nekk dañ koy am fii am ko fañ jëm jaam yàlla bu dee neexul ci yow rek xam ni feebar na ci yow waaye dafa neex ndax ruux jaam yàlla moo koy dundal ruux jaam yàlla moo koy dundal demee ba ruux nag jaam yàlla di métti ci moom xam ni feebar bee tax ni ki yow sa yaram bopp bii bu fekkee da nga yëg ni sa yaram bi dafa tëx dafa commencé di am jafe-jafe nga xam ne yaram bi dafa feebar nga dem hôpital mu consulté la jox la ay garab nga naan ko yaram bi commencé di wér ruux it noonu la mel ruux day feebar su feebaree nag problème bi mooy ñu bari te ruux daa feebar te duñ ko yëg pour ñoom ñu ngi wér amul benn problème fekk dañoo feebar ruux feebar nag bu la dalee da ngay jóg nga xool docteur yi faj ruux ni docteur yi faj yaram amee docteur yi faj ruux di amee sëñ Sambay nee na addu daa mel ni hôpital suñu war a wàcc yonente yi ñu nekk ay docteur di faj ruux yi ruux yooyu nag la ñu war a jël loolu ko da ngay jël na nga dëkk nga dem ci docteur boo xam ne mën na ko faj mu faj ba mu set ba mu wér nga tàmbalee jaam yàlla muy neex ci yow docteur yooyu nag bareetuñu waaye am nañ docteur yi faj ruux bareetuñu waaye am nañ loolu nit nag yow sa bopp yow la sa diine ci yitteel nga xam sa diine ñor na la yitteel na la nga jóg wuti lu da ko dimbali ndax sa adduna bii kat saa yow xëyee daa ngi xool nu mu leere daa ngi xool foo jaar ba am li nga bëgg ci adduna kon xam nga ni saroo gi it boo bëggee mu set da ngay jóg mu jaral la ko nga wuti yàlla xool fu mu mën a leere nga dem fa parce que ruux gi set ndax ci ngay mucc adduna ak alaxira dund adduna gi yàggul tax amul benn solo adduna ko fi mel ne ko tardé woo de adduna boo mel ne ko tardé woo de tardé booy ëllëg yomal xiyam ñëpp dëkk ma àjjana mënoo dem ndax ñàkk jaamu yàlla loolu mooy tardé dëgg ci adduna an ko moytu bu baax maa ngi jégalu baax ci kaddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu والقلب